يا خير منزل النور مخبازا تدابوري ربي يوزا في فكري بك بخير دواني يا خير منزل النور مخبازا تدابوري ربي يوزا في فكري بك بخير دواني يا خير فيك للغجامة خير الهموم وخامة ليعيدا يا أمانة من يازا تواني يا خير jërëjëf sëñ Moustapha Guèye yàlla na yàlla gudd. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sifur seen groupe Khelcom communication comme nañ leen ko déggee woon tey ji ñu ngi fii ci barabu Serigne Saliou bi ngeen jàkkaarloo ci sunu ginnaaw di dundal bi nga xam ne mooy bis bi Serigne Saliou gane woon jamono di 14 Zulhijja fukki fan ak ñeent ci weeru tabaski yi ku ne gis na ne ñu ngi ko doon waajal ci ay fan yu bëree bëri ngir dundal ko taaso ci barkeb Cheikh Saliou Mbacké waaye sant Serigne Saliou mi nga xam ne ñëpp xam nañ ne bis bi mu gane woon jamono Serigne Saliou Serigne Touba doon na ko waajal doon ci sant ndax gan gu mag gi ko suñu borom ganale ñun ñi nga xam ne gan gi ñun la doon teeral ñun la bégal gan gi ñun la indil sëriñ bi gan gi lépp lu mu indi ci àdduna la ko sëñ Mahmoud Lo Diop daga ñaan loon la ko sëñ Moussa Ka ñaan loon lépp day mel ne jant boobu ñun la niital kon nag ñun faaw ñu taasu ci barke ci bis bii nga xam ci la gane woon jamono fàttali kooko ay jëmmam fàttali kooko ay liggéeyam waaye waneewaat dëgg-dëgg kan mooy sëñ Saliou kon daal bis baa ngi noonu xam naa nii ñu ko xamee ñu ngi tijji fas yéene ànd ak yéen lépp loo xam ne am na programme ci biir barab bi ci kilifteefu dongateur bi Serigne Saliou maj moo xoon nooree ni yëpp dañ leen ko indil ngeen ànd ak seen groupe Khelcom communication kon incha allah commencé nañ ko sax ab documentaire boo xam ne moo jiitu waaye kon vidéo bii ñu dëgmal moo ci topp muy jëm ci wàllum liggéey bi kon bu ko defee ngeen teg foofu seen baaraam ànd ak seen groupe Khelcom communication dañ leen indil li nga xam ne mooy programme bi am ci biir liggéey bi yëpp incha allah. حديث الرسول الله لله خير بتفسير آيات الكتاب المخرب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ci guddi gi ak bëccëg bi ñu weesu. di ci sant yàlla bu baax ndax sant sunu borom rek moo waral jataay bii sant ko ci li nga xam ne moom lañu defal loolu dinañ ci ñëw ñu fas yéene nag fàttalante rek li nga xam ne moo nu fi dajale li ko sabab mooy sant yàlla ci jëmm ji ñu toog ci wetam tey muy Serigne Saliou tawféex gi ñu ko yàlla tawféexele ba mu nekk xettalu jamono ji nga xam ne ñun ci biir jamono jooju lañ doon dund yàlla dogalit
ñu amaat tawféexi dundaat ci biir këram nekkaat ci ay loxoom ba la ko sëñ Tuubaa doon liggéey loolu lépp ñu am tawféexi ànd koog moom ba lépp mat sëkk mu daje ceeg ngërëmul sëriñ Tuubaa ba dëkk jéeg boroomam tëdd ci barab bii li ñuy fàttaliku ci moom mooy ak ganeem àdduna waaye loolu xam nañ ne ñun ñëpp xam nañ ne yàgg nañ ko waxtaane sëriñ Saalix ci fukki fan ak ñeent ci weeru diggu Tabaski di sul qaada ci la gane woon àdduna ca njaareem ci atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñett xaama jalsasin sëriñ Touba amoon mbégte lool ci nangu gi yàlla nangu ak ñaanam ndax moom sëriñ Saalihu ñaanuk sëriñ Touba gu nangu la sëriñ Touba la yàlla tànn def ko mu nekk xettal def ko mu nekk wéttal maanaam mu nekk wéeruwaay def ko mu nekk aaruwaay liggéeyloo ko ci jaam ñi ngir mu tërbiya leen digal ko itam mu yëkkati kàddoom ci wëyal ndigalul yàlla loolu te mooy li sëriñ bi di wax ne wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaa ardahu bi awliya ila alxiyaamati wa kullu waliya sunnanuhu wa saanaa am bidaci tabshiruhu qadimuhu bi fasdaci fasdac bi ma tu'muru googu moo waral sëriñ bi wax ne amarani rabbi bi an ushariha bi annani malaasun wa himam wa mafsax yàlla moo ma digal ndax baatu fasdax bi moom fasdax bi ma tuumaru la ñu ko digal moom Sëriñ Tuubaa du mu woote waat diine ju bees du mu wàcc du yàlla wàcce waat ci moom tasriix bu bees waaye rek mooy mu wéyal bëgg-bëggu bi yonent bi ci xeet wi te mooy mu tërbiye leen tàggale leen ak i bon bon li ñuy wax tazkiyatu nafs te mooy defar bakkan ba mu sell ba mucc ci ak perte ginnaaw bakkan moom bala ko boroom a mën a jariñoo faw mu sellal ko bu dul lool rek mu yóbbu ko ci ak perte qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dazaha taskiyatu nafs bi nga xam ne moom la ñu digaloon Serigne Touba sëriñ bi muy woote dafa wax ne sunu borom moo ma digal ma leeral ne man malaas la malaas mooy ab wiiruwaay ab muccuwaay la ximam wa mafsax ab rawwaay la képp nag koo xam ne bëgg nga ak baax adduna ak alaxira fal yalus bii na nga wéeru ci man loolu la sëriñ bi ne yonent bi moo ko digal ne ko na nga tarbiya ñi ànd ak yow mooy murid yi na nga leen tarbiya mooy li sëriñ Saliou doon def ci daara yi mooy jël doomu aadama di ko fóot di ko duy di ko fóot di ko duy di ko fóot ba mu di ko duy ba mu mën ak boromam loolu la sëñ Tuubaa tàmbale woon bi mu jotee ndigalu rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat waaye nag wa rabbi kulla waahid moo tax bi sëriñ Saaliwu ganee àdduna ci fukki fan ak ñeent di bisub tey jii sëriñ Tuubaa sant yàlla ndax xam na ne la mu doon ñaan yàlla mu ngi nii egsi na muy jëmm ji nga xam ne mooy as-saalih xam ngeen ne sëriñ Saaliw lañ bëgg a waxtaane waaye buñ ko laytaayalee dinañ wax ne moom kat lii firndeel ñaanu sëriñ Tuubaa gi ci moom mooy bi mu jógee ci géej gi moom sëriñ bi ba dem gànnaar ba jóge fa bi muy ñëwee ca yéen ci at mu njëkk mi di 1907 ci la ko boroomam wax ne ko ki nga ma doon ñaan
utal ko jaaruwaay ma indi ko ci àdduna loolu mooy li tànnulu soxna Faat Jaxate ba mu egsi ci loxoy sëriñ bi loolu yàgg nañ ko waxtaane bi soxna Faat Jaxate ñëwee itam ku nekk xam na ne du sëriñ Saaliw rek la fa am diir bi mu nekk njaareem nag mu am tawféexi jaxasoog sëriñ Touba te gis ngeen sëriñ Saaliw benn bis bu mu jaxasoog sëriñ Touba man na cee xame ci sëriñ Touba loo xam ne ku melut ne moom boo jaxasoo ak sëriñ Touba lu toll noonu ñaari at du tax nga xam ci li sëriñ Saaliw xam ndax xel mi mu xamee li mu xam lépp ci diggante boobu xel moomu bu ko jaxasoog sëriñ Touba ak ni mu bëggewul sëriñ Touba nga xam ne moom sëriñ Saaliw moo wax ne yàlla daf koo dimbali ba bi muy xam sëñ Touba bi muy bëgg sëñ Touba boobu xamagu ko loolu sëñ Saaliw ko wax bi muy bëgg sëñ Touba boobu xamagu ko loolu jublu see wax ne dama ko bëgg te mosuma koo gis waaye li dee sa xam ci sëñ Touba ba bëgg ko bëgg na sëñ Touba te fekk na loolu nekkagul ci moom dafa am waykat bu doon wax ne ataani hawaaha qabla an aarifa al hawa fa saadafa xalban xaaliyan fatamakkana muy misaal ku mu bëgg lool ba amul sago ci moom buñ koy yedd ci bëgg gi danaan leen matumaa yedd ndax ki ma bëgg bi ma koy bëgg booba xamaguma ak bëggeel moo jiitu sama xol bi muy ñëw sama xol dafa fekk dara nekku ci mu ñëw ci sax ci moo tax mënatumaa bëgg lu dul moom sëñ Saaliw looloo ko dal sëñ Touba bi muy doon gone la bëgg sëñ Touba sëñ Touba it may ko ci boppam ay tawféex yi mooy sëñ Saaliwu nettali na ci njurul ne dafa am bis bopp ni mu daan def moom bu gisee sëriñ bi day daw uti ko te boobu tu tànk la bu ko sëriñ bi gisee muy daw di ñëw sëriñ Touba daf koy gatalu mu am bis bopp dafa dugg ci kees gi seen sëriñ bi ci jëlëg ba muy daw di dem bëgg a def na mu daan def sëriñ bi gis ko yërëm ko ci daw yi wëlbati ko di ko gatalu waaye ci diggante bi mu gis sëriñ Touba egg suuf mel ne dafa am lu muy for bi sëriñ Saalihu ñëwee bëgg a yéeg ci kawam nam baaxoo def nee na sëriñ bi fuuk koog loxoom ba mu dal ci sàkket wi mu toog fa jugul ndax xamul lu tax sëriñ bi def ko nii sëriñ Touba bi mu jugee moo dem ba fa mu toog mu sëgg ci moom ne ko fépp dugub yi nga naroon a joggi lor ji la ci naroon a fekk rek laa lay dawal moo tax ma def la nii ma la def loolu bu ñu ko déggee dinañ xam ne bëgg na sëñ Saaliwu lool waaye it teel naa wormaal sëñ Saaliwu moom sëriñ Touba sëriñ Saaliwu nettali na ne Cheikh Issa Diène nee na Cheikh Issa Diène ci kanamu sëñ Touba laa ko xamee ndax dafa nekk ci sëriñ bi di bind sëriñ Saaliwu féete sëriñ Touba ginnaaw taxaw Cheikh Issa Diène yëglu sëriñ bi ne na ñëw Cheikh Issa ba mu ñëwee sëriñ Saaliwu nee na bi mu jàkkaarloog sëriñ bi dafa ruggeeku mooy lépp luy nuru ak kilifteef ci moom muy kaalaak lépp Cheikh Issa Diène da koo bàyyi mu daan suuf nee na bi mu doxee bu jub sëriñ bi dafa egg suuf di raam ñëw ba jox ko ñaari loxoom te siggiwul sëriñ Touba moo wax Cheikh Issa ne ko nuyul Saaliwu bii sama dooma looloo tax Cheikh Issa siggi يا رب صل بتسليم بلا عدد على الذي كونه خير الورى الحقيل محمد بجامع الآل ورد به عن سابه والنود لي عندك النزول سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أدي سرين شاري ziar bu baax a baax comme ni ñu ko tàmbalee woon ci suba ba léegi rek ñu ngi fii ci barabu Serigne Saliou di wéyal liggéey bi nga xam ne moom lañ doon def di ko wéyal ci njiital Serigne Khadim Fall mi nga xam ne mooy coordonné mbir di jëriñ ji ñu dundal fii 14 sol xeq da comme ni ngeen ko gis ci image yi depuis ci suba ak léegi ñu koy dundal ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida
ak salaatu ala nabi ak mboolem xooti jëf yu baax yi nga xam ne ñu ngi ko fi jëf ak waxtaan yi nga xam ne ñu ko waxtaan ci bu tedd ñu ngi taxawoon nag sëriñ Xaadim Fall ak sëriñ Saliou ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ñoom it ñu war leen a kon laaj seen i kaddu ndax ay jàmbaar lañ yoo xam ne taxawaay yi ngeen di gis ci suba ak léegi yëpp ñu di leen ko wan ci suñu seen ñun ñi nga xam ne ñooy coordonné jotaay bi mu toll fii ak mbokki dongo yeeg mbokki soppe ñu ko àndal kon ñu fas yéene jox sëriñ Xaadim Fall ñi nga xam ne mooy jëriñ bi mu sànni ci ay kaddu yu cant ak mboolem lu mu ci war a yëgle lu mu ci war a dolli rek ci ay kaddu rek incha allah sëñ Xaadim bisimilah. Touba jërëjëfati sëriñ Touba Cheikh Saliou yàlla nañu ko yàlla doolee fayal ñu ngi santaat yàlla ci bis bi nga xamante ne ci la sunu borom waajaloon sëriñ Saliou mu ñëw doon xeetli jaam yi ba ñu am ci tawféex ju toll nii ba mu tawféexal ñu ñëw mën koo liggéeyal tey jii ñu ngi sant képp koo xamante ne am nga yéene doon ci jàng alxuraan ak xasida di ñaan lépp lu ñu fi jàng bisu tey jii ci diggante alxuraan ak xasida yàlla na ko sunu borom ful ba jot na ko ci jot ko ci yool ba ful ko ba àdduna sépp daj ci seen wàll ba jafe-jafe di jóge ci kaw suuf ci barkeb alxuraan barkeb xasida yi ñu ngi sant ne bu baax a baax muy jàmbaare xel comme ñi nga xam ne sëriñ Saliou Fall mii nga taxaw ñu feggoon moo ko jiite ba bis bi jub tëg mele ba léegi di dajale seen i wërsëg ak seen lépp ak seen yitte ak seen nga xam te talutoo ne liggéey talutoo ne dara ngir lu jagal bis bi ba tey jii ñu yenn togg añ yu bari ba togg a reere ba reere nga moom nga seen ñooñu ñu tubaate kon ñooñu ñu mat a jaajëfal ñu mat sant ca boo xoolee ñaar ñoo ci dong wala ñett ñoo ci dong ñi ñëpp ay soppe rek lañ ñooñu kon ñooñu moom ñu mat a sant rek lañ ba tax na kon ñi ngi ñaan ci daal ci daraja sëñ Saliou képp koo xamante ni am nga yéen a liggéey sëñ Saliou la nga bëgg ci moom yàlla na ko yàlla defal ci barkib alxuraan barkib xasida ñi ngi sant ñëpp di sant seen waxukaay gi tel centre bi waa communication bi ndax diiru bañ tàmbalee liggéey ba léegi ànd nañu ñun ci lépp ba mu dëgg balee ak boobu léegi bi sax ñu ngi ci def ay xaar di waxtaan ak ñu nañ fexe ba bis bi kon buñu dem ba am ci résultat lépp ci ñoom la jaare kon ñu ngi leen sant fu ngeen bëgg a àgg ci wàllu communiqué yàlla na ngeen ko àgg ci barkeb sëñ Saliou kon ñu jox kàddu gi sëñ Saliou bu ñu ok jërëjëf jëwriñ sëriñ Xaadim Fall sant nañ la baax gërëm la xam naa ité yi moo bari ak programme beeg doxalin yi kon sëñ Saliou Fall la ñuy jox kàddu gi moom mi nga xam ne moo ànd ak sëñ Xaadim Fall ci liggéey bi moom it rek mu bëral ay kàddu incha allah rek bisimilah sëñ Saliou. barkeb Serigne Saliou mbokk yi ñoo ngi siyaare bu baax mboolem ko xam ne yaa ngi dégg fi kàddu waaye ñoo ngi ñaanal suñu jàmbaar ja Cheikhna Serigne Saliou Mbacké suñu borom bi ñu ko fayal ba faaw rawatina si guddi tey yi nga xam ne moom la wàcc jamono waaye ñoo ngi ñaanal bu baax Serigne Mountakha Mbacké Bachir suñu borom yàggal ko fi may ko kattan ak wér waaye noonu lay ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom mi nga xam ne moo toog jotaay Serigne bi ay magam ak i rakkam ñëpp suñu borom yàggal ko fi lool te wér si barkeb Serigne Saliou waaw di siyaare bu baax mbokki donga tërbay Serigne Saliou yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey barabu Serigne Saliou bii waaye rawatina it nag wax dëgg yàlla Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwane mi nga xam ne moo jiite waa Touba gépp waaye nag di nuyu Serigne Abdou Ndiaye mu jiite mboolem donga tërbiya waaye di nuyu waa Xelcom communication bi nga xam ne lépp loo xam ne mi ngi jaar ci wàllub YouTube bi wala muy jàll ci wàllub lépp loo xam ne dañ ko war a coordonné ñoom ñoo koy jàll ko ñu ngi leen di sant bu baax di leen nuyu waaye ñu ngi nuyu waa Xelcom matin di leen siyaare di leen ñaanal bu baax suñu borom kàttanal leen dafa leen tawfeex ci barkeb Serigne Saliou waaw moom day mel ni bis bi tey jii day mel ni dañuy wax ne bi bis bi biñ ko mënee jàpp ba weer wi teyoo léegi ñu ngi ànd ak njaboot gi nga xam ne dañuy wax waa jàmbaari Xelcom muy daara ji nga xam ne ñoo sosoo ci wàññ wi muy wàññu mag bi ñuy dem di dem ba soppe yi bari ci lool ñu ay borom pëseef Serigne Touba dogal ñu dajale seen i addiya la ñu am ak la ñu amul lépp ñu dajale ko rey seen i nag rey seen i xar parce que yéene dundal guddi gi fii si barabu Serigne Touba Cheikh Saliou bi togg añ yu bari nag wax dëgg yàlla ak reer yu bari reer yi nag ñaari façon reer la ndax def nañ benn misel def nañ petit pois waaw naa ñu bari na lool wax dëgg yàlla kon ñu mat a sant lañ ñu mat a gërëm lañ waaye nag sécurité bi nga xam ne ñoo sol yu ñuul yi ñii nga seen ñoom ñooy waa soldat yi Serigne Saliou bokk ci biir jàmbaari Xelcom jëwriñ de ji suñu bàcc ñan waaw muy jëwriñ ja di suñu bàcc muy jàmbaar lool waaw kon moom ñu ngi koy sant di ko ñaanal waaye di sant bu baax jëwriñ moom bu sa seen moom it xéewal yu bari na taxaw na si taxaw bu yaatu bu kawe ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey
ngeen gën nañu ñaanal sécurité bi ko waral mooy lan séparation góor ak jigéen si barabu sëñ Saliou rek mooy suñu yitte li leen nekk suñu yitte noo xam ne comme ni ko sëñ Saliou bëggee woon rek góor ñi jigéen daal ñu fexee ba duñ jaxasoo rek moo ñu gënal te it loolu si lañ dox te ba li may faral di wax xale yi rek éducation maanaam ak yar ak talibé nit ki xamal na ngay waxee ak moom ci ak yar xam na ngay wax ci ak talibé ndax koo jindoo ko da nga am na waxee ak moom rek waaw loo waxee ak moom ci yar ak talibé nga mën a am ba am na nga bëgg kon noonu lay doxee sécurité bi may ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoom laa bokk sécurité bi ma leen ñaanal fépp fu ñu bëgg a yegg si yoon Sëñ Saliou yal na Sëñ Saliou yegg si barke Cheikh Cheikh Saliou di leen sant nag yéen mag dongo yi di leen sant bu baax a baax di leen jaajëfal baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah ok jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Bac jërëjëf sëriñ Salim Fall jërëjëf sëriñ Khadim Fall macha allah waaw sant nañu bu baax a baax sant nañ leen organisation bi ku gis nii mu demee ku gis nii mu demee ak ni nga xam ne ni ngeen ko doxale dana xam ne sonn ngeen ci def ngeen ci Pastef buntu yëpp ni ngeen ci taxawee ni ngeen séparé góor ñi jigéen ñi ak mboolem xeetu li nga xamante ni mooy programme ci jumaa ji rek wàccoo ngeen li nga xam ne moom la daayira bi yor jumaa ji wax moom la sëriñ bi bëgg ku ko organisé suñ xol fi ñëw rek maanaam xolam sedd na moo tax sant nañ leen bu baax di leen gërëm yéen tamit jërë ngeen jëf yàlla nañu fekkee ay déwén yu bëree bëri te gën koo tal gën koo man waaw te lépp rek ñu liggéeyal ko Serigne Saliou jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.